أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم نوّر بكتابك قلبي واشرح به صدري وأطلق به لساني واستعمل به جسدي بعونك لا حول ولا قوة إلا بك واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen ci liggéey bi ak yaatal gi ngeen yaatal liggéey bi ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant di wax ne ngeen wéy di gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi ndaxte loolu am na ci solo lool jaral gi may waral seen yeneen i moroom di ci mën a jariñoo comme yéen ni ngeen ciy jariñoo ñu ngi jégalu baax nag gëj ga ñëw daanaka semaine bi yëpp rek boo xoolee ñëwuñu ci li ko waral nag mooy jàpp ak tënk bu baax a baax ak tamit am yoo xamante si wax na leen ko ba nit ñi di ko yittewoo ñu leen ko doon topp tool li jëm ci wàllum xeeti jaaro yi ak chaîne yi am nañu defoon seen commande fekkoon na mu kii mu matoon waaye fi mu toll nii mën ngeen a yeesalaat commande yi incha allah ku woote rek waxoon na am na fi commande incha allah bu ko defee ñu mën ko koo libéré incha allah ginnaaw loolu ñu wax ne ngeen gën di abonné ci seen boobu di 10 minutes de connaissance bi nga xamante ne ci li leen fas yéene jàngal xam-xama produit nit ki na loolu la mën a boole man ko jëfandikoo mu nekk bayre si moom loolu la leen bëgg jàngal incha allah su ko defee tey xam naa seen boobu loolu la leen fay jàngal incha allah su ko defee tey ñu indi leen bayrab jigéen boo xamante ni bu yéeme loolu bayrab bi nag góor mën na koo jëfandikoo pour jigéen ñi di ko dikkal jigéen mën na koo jëfandikoo pour góor ñi di ko dikkal góor ñu am ay njariñ nag laa bee tamit jigéen ñu am njariñ jigéen ñoo xam bu ñëwee ci yow dina la amal njariñ waaye waxuñ ñoo xamante dañu ñëw dolli la mbalit coow lu bari te seen njëriñ bariwul déedéet bayra boo xamante ni suñu borom dana ubbi sab xame suñu borom dana gën a yaatal sab xame ci ñoo xamante ni bu ñu doon wax ñoom boo leen xamee yow ñoom lay gën a amal njariñ ndaxte loolu yokkute la nit ki boo xëyee xam kenn rek loolu yokkute la te njariñ yëpp suñu borom ci doomu aadama yi la koy jaarale pour mu mën a egsi ci doomu aadama bi moo tax ñuy wut bayra te tamit nit ki lépp lu muy liggéey bu sañoon am caw tur bu sañoon kenn du ca jiit tollu lépp mi ngi aju ci fa ko nit ñi toll comme nit ñi nin ko xamee bu dee ko xam ne ku nit ñi xam ci lim nekk la nit ñëpp bëgg ko sopp ko lu muy jaay du taxaw lu mu woote ñu wuy ko lu mu bëgg nit ñi defal ko loolu nag bayra daf koy def te dina leen indil bayra jigéen boo xamante ni jigéen ki mën na koo utiliser woo góor gi mën na koo utiliser woo te dina leen jàngal bu ko góor gi dee utiliser woo naka la koy jëfandikoo pour mu nekk bayra góor bu ko jigéen gi doon utiliser kon naka la koy utiliser pour mu nekk bayra jigéen loolu lañ leen bëgg jàngal ana nan nga koy defee dangay bind washamaa'i saatil buruuj ba mu jeex washamaa'i saatil buruuj ngay bind ba saar wi jeex tàkk-tàkk ñaata yoon koy bind juróom-ñaar
juróom-ñaari yoon wa samaa'i zaatil buruuj wal yawmil maw'uud wa saa'idin wa mas'uudin ba mu jeex nga bind ko juróom-ñaari yoon. soo ko bindee juróom-ñaari yoon bu dee yow góor gi yaa koy def dangay wut karawu bëy foofu nag la jafe-jafe bi nekk. karawu bëy ngay wut boole ko ak moom, wut deru bukki ëwe ko waaye bayre bu yéeme xam naa daal boo ko takkee tuuti ba muy tuuti dinga ko tekk ndaxte moom téere la mën nga koy takk di ko tekk waaye soo ko takkee danga gis lu yéeme ba danga ko tekk ay fan noppal ko boo demee ba mu xaw a kiiwaan nga yëkkati waat ko takkaat ko ndax bëy ku ne xam na ne liñ ciy liggéey ci bayre surtout bayre jigéen sax bari na lool luñ ci mën a liggéey ci wàllum bëy. bukki tamit am na bayre lool macha allah rabi àll yi mënoo tudd ko ci bayre bukki. léegi yow góor gi soo ko bindee ba pare dangay wut kawaru bëy wu jigéen ngay wut yow góor gi laxas ko ci téere bi ëw ko. loo koy ëwee deru bukki yaakaar naa leer na. bu dee nag yow jigéen gi yaa bëgg bayru góor ñoo xamante ni góor yu la amal njariñ la doon, góor yoo xamante ni dana la mën a jële fii yóbbu la fii ci ak yokkute ci àdduna. kon dangay wut kawaru bëy wu góor ngay wut boole kook moom. wut deru bukki nga jël karaw gi laxase ko téere, wut deru bukki aw ko. loolu de bu yàlla regalee nga def ko nga takk ko balaa mat une semaine laa la may nga gis ci sa bopp lu yéeme ba nga xam a commencé yëg sentir ne yow nit ñi lay dara ak soo tur léegi ni mu mel woote nag bu njëkk. kon nag bayre boobu la leen indiloon tey muy bayre bi yéeme lool. xam naa nag di leen jégg lu baax daal di wax na daal ngeen gën di abonné ci chaîne bi rek ndaxte am na daal yu leen waajal yoo xamante ni moom xam naa nar na am solo lool. ñu ngi ci nag bu baax a baax bokk na sax li waral fi ñu doon ndax bis sax dana def vidéo waaye léegi boo xoolee ban gëj a def vidéo léegi xaw naa yàgg. kon léegi ngeen daw abonné ci sama 10 minutes de connaissance. su ngeen ko xoolee ci suuf lien bi di ngeen ko gis boo xoolee sax da nga ko gis mooy loolu noonu boo xool ci suuf lien bi rek da ngeen ko gis. ngeen abonné tey partage vidéo yi képp koo xamante ne bëgg naa xool ay mbiram bi maanaam li sa xaar la xool li say mbir seetlu joni balaa mat 15 minutes ñu wax la li nga xamante ne moom nga doon xool ci lu wér. mën ngaa woote ci numéro yooyu. jërë ngeen jëf. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.